mbokk internet yi ñu ngi leen siyaare bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221 kuy kat ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen nekkee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. bari dañ koy tàmbalee lii nga xam ne kat mooy wàllum athlétisme ginnaaw gi suñ gaynde bi ngeen mooy Luis François Mendy mu gàddu médaille d'or bi ci lii ngeen mooy championnat d'Afrique d'athlétisme ci Cameroun ci 110 mètres bi moom nag li nga ko sargalee néew na lool comme ni nga ko fësalee la fédération bi fa la jokk jox nañ ko 30 000 ci ay koppar ministre bi yokkal ko ci 50 000 bu ñu ko boolee mooy 80 000 ci benn athlète de haut niveau bi dafa yóbbu suñu drapeau fu ne ndax kat jeux africain amoon na ca Ghana gàddu woon na médaille d'or bi mu war a dem ci lii mooy ñu koy jaay 80 000 xam ngeen ne loolee sax balaa du cër ci noonu ci ay réseau la ñaawlu loolee mu ne nag danañ koy delloo ci njëkk ndax nañu xoolal lu ni mel ndax mu ne bu fekkoon ci wàllum football balaa sañu ñu lu ni mel pourquoi pas ñoom ñi ngeen ñooy dund ci wàllum athlétisme balaa ñu mëneen teg loolee ñu koy nangu kon moom bañ na ba tëdd ci suuf ek nag message am boobee mi ngi am yaakaar kat président bi nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye naam ndokk la ne leen ci seen raaya boobee waaye nag bu ko yëgee maanaam ay coppite ndax kat seen vice président ci leen mooy fédération d'athlétisme moom nag mu ne nag jooy boobee nag lu ñu yàgg nag xeex la balaa nag ak gouvernement bu bees bi ñi ngi am yaakaar loolee dinañ takk bu ko defee ñu jox leen koppar yi nga xam ne moom lañ mérito pour rappel ñi ngi fësal moom sax 23 millions kat la yittoo bu ko defee mu waajal lii mooy jeux olympiques moom mooy Sénégal bi njëkk a qualifié kooku di Luis François Mendy kon vraiment nag mérité na plus. ñu bàyyi Luis François Mendy addu ci lii nga xam ne mooy jonte euro yi nga xam ne jeexal nañ seen ay bëccëg ci phase de poule kon 8e de finale yi kat moo ci des mooy ko dóor mu toog ci noonee nag ci match de poule yooyu nag ñi ngi soupçonné ñaari équipe yi nga xam ne moom mooy Slovaquie ak Roumanie bi naam dañoo témboo de benn ci benn waaye ñoom ñaar ñëpp a soxloon poñ boobee bu ko def du am benn calcul ñëpp ay génn ci noonee nag ñenn ñi jàpp nañ ñi ko jàngate mooy que ñoom dañoo waxtaan nag waxtaanu biir nekk bu ko defee kat ku ci nekk yóbbaale benn poñ nga mën a qualifié ci 8e de finale waaye nag UEFA yi yëgu ci yàbbi comme niñ ko fësalee Georgie bi xam ne def nañ jéego bu rëy ñu qualifié guleet seen première participation ci Euro bi 8e de finale jàpp leen bu baax nag benn milliardaire bu yoo ci Birzina moom kat da leen ndokkale benn somme bu takku lool ci 10 millions de dollars bu ko defee kat équipe boobee mën ko séddoo waaye nag buñ gënee xuus mën na leen sagal waaye jàpp leen bu baax na Espagne nag la ñu am devant eux ndax Espagne pour rappel jowante woon nañ boo leen fàtte ko Espagne daan leen 7-1 kawkee di Lamine Yamal sax match boobee moo newoon balaa premier biom avec la Roja et que équipe type ci phase de groupe bi ginnaaw gi ba nga ko jeexale bu ñu soxandikoo ci Mundo Deportivo ci kaay dafay teg kii nga xam ne mooy Mamardashvili bi nga xam ne benn portier bu xarañ la ma ngay dox ca Géorgie et que la défense italien bien maa ngi leen koy wax bàyyi leen ko xel bu baax muy Calafiori en compagnie de Dragusin de Tottenham joueur Roumanie Cucurella d'Espagne ci li nga xam ne moom mooy ci entrée bi mooy que milieu de terrain bi bu ñu soxnikoo ci Mundo Deportivo dafa def tànneefam ci ki nga xam ne mooy Lobotka moom nag ma ngay dox ca Slovaquie en compagnie de N'Golo Kanté Fabian Ruiz ak Sabic et que nag comme dis am na Musiala ca kaw Mkhitaryan ak Lamine Yamal d'Espagne. Phil Foden ginnaaw bi ñu fësalee ne dafa am urgence ndax dafay delluwaat ci dëkkam di Angleterre jàpp leen bu baax nag moom kat lam fa doon utee nag mooy ko jabar jàmm moo doon matu ci noonu nag lépp jaar na yoon kon bii kat mooy ñetteelu bantam et que delluwaat na nag foofee seen camp de base bu ek sax ci ajjuma ji dina amal tàggatu Lamine Yamal nag moom même doon amal ay examen doon ko boole ak wàccaay euro yi jàpp leen bu baax nag mujj na kaa réussir comme niñ ko fësalee. et que kii nga xam ne mooy Jamal Musiala mu ne joueur yi ñoo ko gën a impressionné ci phase de poule nag jàpp leen bu baax mooy Lamine Yamal ndax benn joueur la bi am 1 contre 1 da lay dindi. ñu àddu ci kii nga xam ne mooy Arturo Vidal mu ne pour moom Vinicius Junior nag bokk ci top 10 mondial pour moom ci li nga xam mooy joueur yi gën a xarañ ndax voilà nag am na lu bëri lu ko manqué loolee fa mu joyanti ko Arturo Vidal yemul foofee mu ne naam bëgg na lool kookee di Jude Bellingham dafay dugal ay but di jël li nga xam ne mooy bal bi jël ay responsabilité am waaye jàppale nag ci li nga xam ne mooy Europe bi nag bés bu fi deful lu mucc ayib ek sax tàmbali na ko naam benn bil am waaye buñ mayul kii nga xam ne mooy Lionel Messi bi nga xam ne mi ngi ci yoonu gàdduwaat lii mooy Copa bi buñ mayul kat dina ñëw ci course bi.
et que Lionel Messi moom mais seen joor bi ñu war a amal contre Pérou mooy que ñetteelu bëccëg ci lii mooy Copa bi moom dinañ ko noppal ndax dafa amee voilà nag blessure musculaire waaye kat dinañ ko topp bu baax ba bu ko defee mën a jàpp ne ci quart de finale yi. Selon les informations de RMC Sport voilà nag kii nga xam ne mooy Bentaleb bi am dafa amee woon malaise fasaloon naa ko ci lii nga xam ne mooy kayitu xibaar yi waaye nag lii nga xam ne nag mooy wàllum kat jàkkat la ñuy ruuma naan ne kat voilà nag am na ko ginnaaw bañ ko diagnostiqué jàpp leen bu baax nag loolee nag mën na marqué une fin de carrière voilà nag probable ndax jàpp leen kooku di Noah Fadiga loolee moo ko daloon nag foofee ci France mujj gi ñu nag kat mënuñu la may ngay doxal mais fi mujj mooy mu utali ci Belgique ndax ñoom voilà nag as néew lu feeñ ci liir mooy problème cardiaque duñ la may ngay doxal ndax risque la ñuy bay jël kon moom mbir mooy lu joueur algérien buñ mayul dina jógee foofee ci Lille. AS Monaco nag mi ngi ci dossier georgien bi actuellement mooy meilleur buteur ci Europe bi muy Georges Mikatadze ci noonee jàpp leen sax moom dàqul benn yoon sax doxal ci kër bu principauté bu Krépin Diatta kooke di Ismaïla Jacob Di Marzio moo ko fësal. ku ñu naan Liliane Brassier jàpp leen baax nag dafay dem foofee ci Olympique Marseille kon jàpp leen accord verbal nag lañ fësal club bi mooy Brest pour 11 millions d'euros comme niñ ko fësalee. ku ñu naan nag Ismaïla Koné léegi lépp yemb na nag benn jeune talent la utali na nag foofee ci Marseille pour une somme de 12,5 millions d'euros ñu fay ko waa Watford ak i mbaqus comme niñ ko fësalee ci kayitu xibaar yi. moom dina fa xaatim contrat bu juróomi at ndax kii nga xam ne mooy Désiré bi kat moo ko safoo lool bu ko defee kat njiit yu Marseille yi man ko dalal kii nga xam ne mooy Fabrizio Romano moo ko fësal et ñu desandi ci club Marseille boobee naam bëgg nañ lool kii nga xam ne mooy Mason Greenwood et que Manchester United ngi laaj ku ko bëgg di nga teg 40 millions d'euros santi moom moo fësal xibaar boobee waaye foot mercato mu nekkat am na lu ñuul ci soox bi ndax kat Olympique Marseille naam bëgg nañ ko waaye seen ay supporters kat ñoo ne du ci dal ndax moom xam ngeen ne ko doon tuumal wàllum yàkkataan wala boog wàllum violence conjugale ci noonu nag supporters yi nee nañ bëgguñu gis kat koy takkal seen der ci club boobee wala nag ku ñuy recruter waroon benn jafe-jafe ci wàllum famille ci noonu nag lancé nañ benn hashtag bëgguñu gis kii nga xam ne moom mooy Greenwood doomu anglais boobee. ñu utali foofee ci Italie wax aslëf li gën a fës seen ay xibaar ñi ngi fësal kat jàpp leen club bi mooy promu la ci liir mooy Serie A bi mooy Como de Fabregas jàpp leen ba ñu ngi na si pexe xool ba xam ne ñu recruter benn portier ndax Marseille noppee nañ kat jaay seen portier biir mooy Paolo Lopez ci noonee nag voilà club italien boobee ñi ngi na si pexe xool ba xam nañ koy recruter. et que ñoom bëgg ñoo yem foofee bëgg nañ doole seen équipe ginnaaw bañ jëndee ku ci mën a Belotti ci défense bi nag bëgg nañ ne am taxawaay bu mucc ayib kii nga mooy Varane xam ngeen ne actuellement benn agent libre la ginnaaw ba bawoo ca Manchester United kii nga mooy Fabregas nag safoo na ko lool bu sañoon kat ay njiitam ñu dala ko kon ñu ngi ci waxtaan yi. Camono bi nga xam ne kat moom mooy agent bu Lautaro Martinez mooy que mooy gérer wàllum dossier ci leen mooy jënd ak jaay mu ne nag yenn club wala boog yenn xibaar yaa ngi fësal ne dina utali foofu ci Arabie Saoudite mu ne loolee dara dëggu ci ndax ñu ngi ci phase de finalisation bu ko defee mu mën a wéyal avec les Nerazzurri mooy que waa Italie ek nag liñ dëxañ ci contrat mooy que moo fay doon capitaine. club bu Lombard bien mooy Milan AC caaxaar ñu benn yoon seen jeune défenseur d'origine sénégalaise bi nga xam ne mooy Malick Thiaw nee nañ képp ku ko bëgg nag dina teg koppar gi takku ci noonu Newcastle pour rappel ñooy club bi intéressé na lool. Moïse Kean léegi quitté na ci Juventus de Turin nag jàpp leen club bu vieille dame boobee jaay na ko Fiorentina montant transfert bi ñu koy xamee ci 13 millions d'euros ak i mbaxus bi ñu ko boole mooy 15 millions comme ni ñu ko fësalee. kon liñ fësal mooy que dina fa xaate benn contrat à long terme avec la Viola buy soxnikoo ci Matteo Moretto président bu Napoli bi mooy De Laurentiis jot na amal ndaje ak agent bu joueur georgien bi nga xam ne mooy Kvaratskhelia jàpp leen bu baax à propos nag ci li nga xam ne moom la yuru ba naan dafay quitté moom nag waxtaan bi nga xam ne nag moom la ko bàyyal mooy que kat kii nga ne mooy Conte dafa compté ci moom et que ci noonee nag noppi ñu naan di ko jaay kon voilà nag xayaan ku dégg séeréer ñu wéyal xibaar yi addu ci kenn mooy Joseph Stanisic moom mi nga xam ne jàpp leen mi ngi doxal ca Bayern xaatim na contrat buy dem ba 2029 mooy que contrat à long terme et que processus formel pour que Borussia Dortmund mu signé kii mooy Sergio Guirassy actuellement nag commencé na jàpp leen bu baax nag dinañ teg koppar yi mooy tax clause am bi nga xam ne mu levé ñu mën ko jënd ñu toll ñu xayma ko ci 17,5 millions d'euros bu ko defee duggoo mu gën a yee boobee bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano du yàgg dara murtali ci club jaune noir boobee et que nag club boobee nag pare nañ noppee nañ jaay kii nga xam ne mooy Karim Adeyemi boo ko defee voilà nag ñu mën a jënd kii nga xam ne moom mooy Sancho bi nga xam ne jàpp leen yittewoo nañ ko lool ndax Manchester United ñoo ko jëndoon ci ñoon waaye ñu ngi saako ci am koppar yu takku ci noonu kii mooy Adeyemi noppee nañ ko jaay du mat 30 millions d'euros bu ko defee loolee mën a yombal dit bu doomu anglais boobee foofee ca Angleterre Chelsea nag jàppale am na feu vert ci kii nga mooy
Anselmino doomu Argentine boobee nag jàpp leen bu baax dina utali nag ci club bu Port Bouilly boobee mi ngi doon doxal ca Boca Juniors comme ni nga ko fësalee montant bien mooy tax mu bawoo ci Argentine xayma nañ ko ci $25 millions. Fabrizio Romano moo ko fësal. défenseur brésilien bi ko xaraña ci mi amal mi ngi doxal foofu ci Nottingham Forest. Chelsea aussi ñu ngi koy piisé ay bët bëgg nañ ko dalal lool comme ni ma ko fësal moom sax moom avec concurrence bi amaloon ak Moussa Niakhaté mooy tax Moussa Niakhaté temps de jeu bi muccul woon ayib dinañ ci ñëwaat ek nag kii nga xam ne moom mooy Enzo Berenechea actuellement nag joueur argentin ñoo xew ak seeni talent moom nag benn jeune la bi nga mi ngi doon doxal nag foofee ci Juventus Turin dañ ko dëxëñ ci li ngeen mooy dil benn mooy tax Douglas Luiz Oteli foofee ci Juventus moom mu utali ca Aston Villa kon moom amoon na lien mooy visite médicale de même que ku ci man ni Samuel Eling Junior certain Ian Madsen kon ñoom ñëpp la ñuy présenté ndoo bu ko defee ñu doon ay joueurs yu officiels club bu Aston Villa bi dina doxal ci Ligue des Champions bi pour rappel Real de Madrid la benn option bi mooy tax nag kookee di xusul mu doon seen joueur yaakaar espagnol lañ ko fay lu mat 1,5 million d'euros waaye ci ginnaaw gi dañ ko jaay ci même somme boobee club Qatar bi nga xam ne mooy ak Garafa ek nañ ci léegi lépp yemb nag ginnaaw gi ba mu doxalee lu mat voilà nag 12 ans ci club merengue boobee quitté na foofee ci Espagne utile ci Arabie Saoudite rejoindre club bu Mbaye Diagne bi yan mooy Al Qadsiya jàppale na xaatim na fa benn contrat bu ñaari at comme niñ ko fësalee ci kayitu xibaar yi waaye nag moom ci kàddu mu ne nag bala nag laata mu jël ndogal boobee nag lu tiisoon la pour moom waaye nag li leer ba leer mooy que mën naa ne mission compliquée la fay baw ndax jël na fa tray yi nga xam ne moo nekkoon ci karamam. Ferran Torres nag ci ëllëgëm avec club bi mooy Barça mu ne nag li leer ba leer mooy que moom nee na dafa bëgg a desandi ci club catalan boobee Lamine Yamal kat moom mi nañ ko bëggoon jox mu takk numéro 10 bi moom kat dafa bañ ba tëdd ci suuf ndax jaay dafay bañ li nga xam ne li daaloon Ansu Fati mu dal ko ndax kat bañ ko joxoon numéro boobee lu dis la woon ci moom ndax voilà plus de responsabilité ngay am moom nee na ndaw la nag 16 ans dong la am ba tax nag numéro boobee voilà nañ ko jox keneen waaye moom noppeewu ko takk ndax voilà nag ku ci mën a Lionel Messi takk na ko dafay jaloo rek kon moom bés bu ko takkee dina nga xoolee bëtu Lionel Messi boole woon nañ ko ci leen mooy équipe bi Mundo Deportivo moo fa jaar waaye Fabrizio Romano ci ay xibaaram Jorge Mamardashvili benn mbóor ci Valence bi ma ngay dox ci Espagne waaye mi ngi def Europe bu mucc ayib lool ak i pradam ci noonee nag li nga mooy koppar yi tax mu bawoo ca France xayma ko ci 35 à 40 millions d'euros. Un jeune joueur très prometteur mu yoo ci Assane Diao quitté na nag CD Mafra-D de Portugal et que ancien joueur bu Daaru Salaam boobee nag engagé na pour 5 saisons ak club bu ñu naan Midtjylland kon club danois boobee dafay dox sax lii na mooy barrage bu Ligue des Champions comme nuñ ko fësalee. léegi nag lépp leer nag kii mooy Massamba Ndiaye léegi mooy doon numéro 1 ci club bi mooy Clermont ñi nga xam dañuy dox ci Ligue 2 bi ndax kat ñoom dañuy jaay kii mooy Mourou Diaw waaye naan ci bés yi ñu dugg nii laata mercato bi di jeex. dinañ xam lan mooy doon ëllëgam ek nag yenn ci kayitu xibaar yaa ngi fësal Marseille ndax Marseille kat dañoo bëgg a jaay kooku di Pau Lopez pour indiquer moom aussi bokk na ci portier yooyu waaye loolu yëpp des na ko toppandi. Alfred Sanjonku ñu ngi fësal ginnaaw bañ ko abaloon nag foofee ci Larnaca en Chypre jàppale bu baax nag club bi mooy Granada nag delluwaat na fa waaye dañuy mujj dakkal contrat bi doxoon seen diggante. ci alxamis bi xibaar bi gën a fës mooy kii mooy Moussa Niakhaté kat dafay quitté Nottingham Forest comme ni nga ko fësalee Olympique Lyonnais club boobee ñoo teg ay koppar yu takku lool bëgg ko jëlee ca Angleterre ndax dañu war a doxal ci li nga xam ne kat mooy joŋante européen yi. ci noone bëgg nañ doole seen équipe ci noone nag génnañ koppar yu takku bu ñu suxandikoo ci RMC Sport repris par équipe mooy que fay nañ lu mat 30 millions d'euros bu ko defee lépp yemb ak club anglais boobee. et bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano wala boog RMC Sport demee ko foot mercato balaa vers un transfert record pour Olympique Lyonnais mosu ñoo jënd 4 joueurs koppar yu ni mel ci noonu Moussa Niakhaté nag bulet wala ñu teg 30 millions d'euros mën ko jënd kon loolee damay wane xarañteefam kenn du ko lam-laame ci fanweer ak juróomi match yi amal foofee ci Angleterre nag jàpp leen bu baax am na benn but et actuellement am na juróomi sélection avec les Lions de la Teranga ku ñaan Fallou Sène bi ngeen ma ngay dox ca Fiorentina via 13 foot mu nekkat Italie compté na ko ñaari reprise waaye ci catégorie yi ndaw yi waaye moom kat moo leen gàntal nekkat Sénégal dong la gis ci ay bëtam kon l'enfant d'Amoro boobee kat mën naa ne am na coloré ak pays bi nga ne bu lépp doonee tey moom la ci noonu mi ngi taaxal ak c'est un costaud un solide attaquant bi am dafay lakk jaax yi yéeg nañ ko ci équipe première bi ko ñu souhaité ko une très bonne saison. kon cant ak ngërëm ñeel na leen di leen jaajëfal ba bani yoon ci yeneen xibaar sur Sport 221.